lu mu la topp doyut loo ko ñaanal doyut nun nag buñ sañoon mu mucc te wér gudd fan te lépp lu mu am nun moom jàpp na xam nan ne lépp lu mu am dina ko liggéeyal sëñ Tuubaa loolu moom leer nan xanaa gudd fan kii te wér kee la ñuy ñaan waaye xam nan ne lépp lu mu am dina ko liggéeyal sëñ Tuubaa ndax ñun ñi ko séq ñëpp de mosunoo wax ittee boppam xanaa nan dem ci sëriñ bi ak lu dajale nañ ko yot sëriñ bi rek lay wax te li muy defit fii ci dëkk bii mu dëkk fi la ko tàmbalee waa sëriñam si fi nekk ak baayam yi fi nekk ak magam yi fi nekk ci la ko tàmbalee kon moom lu mu laxasaayu doyut waaye noo ngi sàkku nga ñaanal ko bu baax a baax a baax xam nañ sax ñaan gi yaa ngi fi yaa ngi ci bu baax moom yaa ngi ci bu baax a baax ndax ku takkoog yow moo gën ku takkowut ak yow takkoog yow moom ndax man fan yii yëpp maa ngi la koy topp waaye waxagoo ma dara. ma ñaanal ma jëm amul kenn ku muy tàngam lu Kéré Mbaye te boo doon lim ci taalibe yu mag yi fii ne boo nee benn ne ñaar ñett ca groupe ba laa bokk ca taalibe yu mag yi maam Matar rek laa liggéeyu liggéeyal naa Cheikh Moussa ba mu gërëm liggéeyal sëñ Thier maamam Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré sëñ Matar rek laa gisul te sama maam bi jur sama baay bi sëñ Tuubaa joxee ndigal demal Kéré Mbaye sanc fa dëkk bi sëñ Matar jotee ndigal yi yebal ndaw mu dem Lambaay bi ko sama maam déggee ndigal loolu dafa ñëw ndax sëñ Matar dëppaatul delluwaat Lambaay dafa jël ndigal li ñëwaat fii yebal ndaw foofa ne koo yaakaar na ko fekk bi booba sama maam yaakaar ko sama bu ñëwee fi sëñ Matar dagal ko tool yi ñuy wax puñaar lu ñu bay yóbbu andi ko maam Matar bu dugal ko kër sëñ Touba jëmm ji daal yitteel na ma torop sëriñ Kéré Mbaye gi ñu nekk du tànqam lu kenn ci ordonnance ci jafe-jafe bu waaye man di am demal ci Kéré Mbaye dana la lijjanti ab sëriñ nag dalay mënal fii mënal la fee ndaw la nag man ñii day liggéeyalu ma ko waaye liggéeyal naa ay way juróom te it danaa ànd ak moom liggéeyal ko baayam gërëm na ma daanaa toog sama place baayam dawal otoom ñëw gaare sama jëmm ju xeebu ji toog fa ba waxtu ba ko nekk boobu maa ngi defar oto électricien automobile laa woon jamono yooyu toog sama place la mu bëgg bu jógee Kéré Mbaye ñëw jaar sama place bu ma liggéeyul dara it dana fa toog waxtaan ak man ñaanal ma dem su ma ko masaan liggéeyal otoom dara sax day yëkkati xaalis jox ma ne ko sëñ Njaga man yow laa yaakaar ma la liggéey la sa oto nga di ma fay déedéet mu ne ma téyel ba pare ma ñaanal la moom way juróom baayam nit ku weex la woon baayam nit ku weex la woon ku weex la woon baayam nit ku weex la woon gis naa mu jëf-jëf joo xam ne nii Kéré Mbaye fii bi sama benn doom bàjjan nelawee fii sëti Cheikh Matar yëpp fekk naa leen ci benn néeg te ma saam te xalifa ak sëñ Njaga la am moom keroog damaa tàng ba ne leen yéen ñii lii de sëñ Njaga Mbaye Kéré la sëti maam Matar yëpp daje benn néeg liggéey sëñ Njaga Mbaye Kéré la waaye Cheikh Moussa Thierno mi daal yitteel na ma dénk nañ la ko barke Cheikh Mamadou Lamine sa maam barke Cheikh Sidel Makhtar sa waajur te lii ñuy wax fi yépp am na lu ma ci xam am na lu ma ci fekk waaw maa ngi lay ñaanal nga ñaanal ko dénk nañ la ko daal Mbacke. ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye.